ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokk yi ànd ak noonu ba tey ñoo ngi ànd ak yéen fii ci conférence bi nga xam ne moom la sëñ Mbaye Diathie li amal Serigne Mbacke Diop Khoudar mooy war a def waxtaan wi seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno ci wàllu présentation bi kon ñu déglu waxtaan wi incha allah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala ali baytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin ghawri ridwan wa tamkin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di assalaamu aleykum di jiital ci nuyoo yi al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm ko aar ko ba naal yi mu naalal lislaam ak yoonu murid mbéegale yëpp ñaan ko moom. ziyaare bu baax it xalifa borom Daarul Muxti di Serigne Bassirou Mbacke mu soxna Anta Ñang di ñaan suñu borom sàmm ko aar ko ba naal yim naalal waajuram bu baax woowee mu eggale naal yëpp. di ziyaare njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Thiel nga xam ne ñooy taxawal jataayu xam-xam bu am solo bi di ko waajalee màggal gi nga xam ne dañ ko ci fàttaliku ak di ko ñaanal di rafetlu kàddu yi fi jot a jàll waxtaan bi wax dëgg yàlla sëñ Ndiaye am na solo lool ci diggante taalibe akub sëriñ lan moo war a dox seen diggante. thème bi ñu war a waxtaane nag doon thème bu am solo boo xam ne ñëw na ci jamono muy dawrul muridiya fi tanmiyatil iqtisadiya as-Cheikh Mbaye Ndiaye Thiel na musaja taxawaayu yoonu murid ci yokkuteg réew mi ci wàllu koom-koom jël ci Cheikh Mbaye Ndiaye mu doon exemplaire boo xam ne dana ko mën a wane bu baax a baax. xëy na mbokk yi daan thème bi day mel ne li tax ñu daan thème rek seetlu giñ seetlu ne yoon wi di yoonu murid dafa doon yoon woo xam ne dafa fonk liggéey waaye dafa doon yoon woo xam ne mi ngi taxaw ci yokkute ci domaine yëpp rawatina ci côté économie. ñu leen ci sant bu baax ci tànn giñ ko tànn. su ko defee baat yi nga xam ne moo composé thème bi dana ci am baat yu mat a taxaw laataa ñu ñëw dëgg-dëgg nag ci leeral ban taxawaay la murid yi am ci yokkute réew mi. mel na ne ci njëlbeen gi dégg na ci baat ak tanmiya mooy développement mooy jëm kanam mooy lan ci arab ak lan mooy tanmiya al iqtisadiya développement économique mooy lan ak lan mooy ak tariqa al muridiya doog a ñëw nag dëgg-dëgg ci biir tomb bi. baat ak tanmiya baat la boo xam ne ci langue arabe li muy firi mooy ak dolli su ne ak yokku mooy ak dolli mooy az-ziyaada wa nama. waaye jëm mi baat boobu mën nañoo wax ne bu dee ci alquranul karim rootu ci waaye am na ay baat yoo xam ne ñu méngoo ak moom yenn ci borom xam-xam yi jàpp ne mën nañoo bokk lu ñuy firi lu mel ne baatu at-ta'mir muy dundal suuf si wala lu mel ne al-hayaat at-tayyiba dund bu teey wala xeet yu mel noonu ci yeneen i baat. suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquranul karim wa ansaakum min al ardi wasta'marakum fiha. yàlla nee na moom suñu borom subhanahu wa taala moo togg doomu aadama ngir muy dundal suuf si ak di ko jëfandikoo ci anam ga nga xam ne mooy anam gañ gën a taamu. suñu borom it waxaat ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun
fala nuxiyannahu xayaatan tayiba. képp koo xam ne jëf na jëf ju baax moo xam muy góor wala muy jigéen te jamono jëm koy jëf fekk na mu gëm yàlla borom bi subhanahu wa taala, suñu borom dana ko dundal dund bu teey. kon yooyu ay baat la yoo xam ne mën naa yóbbaale maanaa ak tanmiya muy développement. bu dee nag l'islam gisin wi muy gisee développement day doon gisin wu yaatu lool, day làmboo mboolem wàlli dund doomu aadama. ci côté matériel day dugg ci biir, ci côté ruu day dugg ci biir, waaye ci côté jikko day dugg ci biir, nga xam ne kon lu yaatu lay doon. mu ñor l'islam lool ba tax yonent bi alayhi salaatu salaam digle ñuy dundal suuf si ba sax nit waxtu wu ne daa war a sax ci di dundal suuf si ak di liggéey yoo xam ne dana jur ak yokkute, ba bu bis penc ci demoon bay waaj a taxawaay boobu la war a am. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na in qaamati saa'atu wa fi yadi ahadikum fasilatan fa in istataa an la yaquuma xatta yagrisaha falyafal. nee na buñ demoon ba bis penc di waaj a taxaw, kenn ci yéen yor jëmbat garab bu ndaw, nee na su fekkee ne mën na koo jëmbat laataa bis penc di taxaw na ko jëmbat laataa bis penc di taxaw. loolu kon day mel ne day dàq li léeg-léeg wolof yi wax naan njariñ loo fekk. l'islam njariñ loo fekkee day mel ne ci xadis bi buñ xoolee da koy dàq bu baax a baax. te yow miy jëmbat garab bi amaana boo ko jëmbatee sax doo ci jariñu, waaye ñeneen ñoo ci jariñu sa ginnaaw. kon loolu li muy wane mooy l'islam diine la joo xam ne diine ju fonk li ñuy wax at-tanmiya muy développement. bu ñu nee nag at-tanmiya al-iqtisadiya muy développement ci côté économie, mooy ak yokkute goo xam ne day am ci li nga xam ne ñu ngi koy produit di ko génne, ak it li nga xam ne mooy dugg ci réew mi ci côté koom-koom. loolu lañ ci jublu. su ko defee baatu almuridiya ku ne xam ne buñ ko waxee foofu liñ ci jublu rek mooy ak tariqa almuridiya, maanaam mooy yoonu murid. yoonu murid ku ne xam ne ab tariqa la boo xam ne sëriñ bu mag bi moo ko sos, mu doon tariqa boo xam ne daa tënku ci ngirum tasawuf, waaye liy jubluwaayam mooy yeesalaat l'islam ak sunna si nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. mu tabax ko ci ñetti mbir, mooy al iman gëm yàlla, wal islam ak jëfe ndigali suñ borom yi, ak al ihsan mooy sellal jëf yi. am ay principe yoo xam ne ci la tënk, lu mel ne al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ, wala amalu saalih ak jëf ju baax, wal adabu al mardi ak teggi ni ñu gërëm. kon loolu mooy yoon bi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala andi. tanmiya iqtisaadiya muy yokkute ci wàllu koom-koom am na ay jubluwaay. jubluwaay yooyu bokk na ci mooy xeex lii di ñàkkum xëy ba dootul doon loo xam ne dafay tasaaroo ci am réew. bokk na ca xeex ak ñàkk, waaye bokk na ca xeex lii di xiif, waaye bokk na ca dimbale ji nga xam ne dañoo ñàkk ak ñi néew doole ak ñi aaju woo ndimbal, ak it fexe ba économie doon loo xam ne duñ ci jublu rek ama ci tono, waaye lii doon jubluwaay bi dëgg-dëgg rek mooy fexe ba sottal yooyu nga xam ne moom lañ waxoon sànq ci ginnaaw. bu ko defee nag jëmmi sëriñ bi mooy moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku ne xam ne ndaka jekk wàllum développement da ko yitteeloon lool ci domaine yëpp. loolu taxoon na li ñuy wax dimbalante sëriñ bi bàyyi woon ko xel lool, waaye li ñuy wax it di participer ci lépp loo xam ne dana mën a sottal yokkuteg réew mi. sëriñ bi ci loolu rek la nekkoon, ci la doon yar taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. gis ngeen ne liggéey bu ko fonkoon la lool, ngir liggéey dafa doon mbir moo xam ne mën naa dindi yenn ci ay jikko yoo xam ne dafa nekk ci doomu aadama.
ne rëy lu mel ne li ñuy wax taxasub muy parparloo wala sax yëg sa bopp ba jàpp ne yow am na yenn xeet liggéey yoo xam ne war nga koo war a mën a jommale sa bopp yooyu yëpp sëriñ bi mu ñëwee fonkloo taalibe yi liggéey di leen ci ñaax di leen ca soññ di ànd ak ñoom ca waar wa def na lu bëree bëri am ak soppi ba ci sax am na loo te ni miinuñu ko woon ci réew mii di réewum Sénégal muy doomi soxna gën gaa bëri ci jàng ak jàngale ak yor daara lañ ko xamee woon waaye bi sëriñ bi ñëwee moom dafa andiwaat beneen méthode bu bees fekk koo xamante ni xëy na dañ koo baaxoo woon a askanele lu jëm ci wàllum uude wala xeet yu ni mel mu jël kooko di ko bindloo kaamilu alquranul karim fekk ab sëriñ boo xam ne dañ ko baaxoo woon a gis ci daara muy jàng ak a jàngale mu jël kooko di ko ñawloo ak di ko defarloo ay jaafire ak xeet yu mel noonu nga xam ne da ko daan liggéey ngir ñu ci def alquranul karim ku mel ne sëriñ Maamun sëñ Moodu Maamun ku ne xam ne nag ci kàngam yooyu la bokkoon waaye ku mel ne sëriñ Mahmoud Mbegere ku ne xam ne nag bokkoon na ci ñi daan bindal sëriñ bi léeg-léeg alquranul karim te rafetoon loxo lool kon loolu am na lu mu bëggoon a dindi moom sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu moo tax sëriñ Seex Waalo ci way yoo xamante ni doon na ko way jëme ko ci sëriñ bi mu wax wax bi am solo wa xaarabta faqran id xadafta ala al amal li kasbi xalaalin fal yakun fa xaraamu ne ne yow sëriñ bi yaay ki xeex ak ñàkk jamono ji nga xamee ne yaa ngi soññ say taalibe ci liggéey ngir fàggulu lew luñ mën a dundee ba mën a moytandiku lu araam wa qad wusifa saadaatu qablaka bil atal kadaka hurubun kullu daka ittihaamu te nee na lu njëkk loolu sufiyanke yi nga xam ne ñoo la jiitu woon ñoom liñ leen daan melal mooy takko ak jàkka ya jaamu yàlla xaw a doye dal liggéey waaye yow nag bi nga ñëwee sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu da ngaa jël liggéey fonk ko teg ko ci kaw moo tax sëriñ bi buñ delloo ci biir am jàngaleem dañuy gis ne li ñuy wax yokkute ci wàllu économie am na ay nattuwaay yu mu ko doon nattee waaye am na ay keno yoo xam ne ci la ko teg keno yooyu bi ci njëkk li sëñ bi njëkk a def rek mooy yeesalaat ay baat yoo xam ne am na ay déggin yuñ ko doon déggee te déggin yooyu ñu ko doon déggee dafa wuute ak ni ko lislaam déggee bi ci njëkk mooy baat al amal muy baatu liggéey sëriñ bi mu ñëwee moom da ko jàppee mu doon ak jaamu yàlla waaye da ko jàppee tamit mu doon moyen boo xam ne bu tedd la ngir nit ki mën a fàggulu lew lu mu mën a dundee waaye yemu ca jàpp ne fàggulu lew dafa doon farata ci bépp jullit ndax nit ki li muy lekk day jeexintal ci jaamu yàlla yi nga xam ne moom lay def su kenn ngay lekk lu araam wala ngay naan lu araam léeg-léeg ngir nga topp yàlla wala ngir nga jaamu yàlla dana la jafe kon looloo tax sëriñ bi gën a sonn ci ñaax ñi mu àndaloon ñu fonk li di liggéey wane wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami fàggul leew faratal ci bépp jullit moo tax mu daan wax ne ku bëgg teraangay adduna da ngay nangoo liggéey waaye ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla kon adduna teraanga ju fi waay mën a am góorgóorlu ak fonk liggéey moo koy may waaye àllaaxira teraanga ju fa waay mën a am mooy fonk jaamu yàlla moo koy may doomu aadama gis nga sax ci ñor gi ko liggéey ñor soo demee ci téeréem bee di Saaratullah nga xam ne ci jàngale lu jëm ci wàll langue arabe ci exemple yu am solo yi nga xam ne sëriñ bi dana ko faral di joxe yu wute lool ak exemple yi baaxoo woon a xam ci téere yi jàngale grammaire wala xeet yu ni mel sëriñ bi gis nga bi muy joxe exemple dafa wax ne kalam yazala yatlubaani alxirfa fala tazala tatlubaani alxarfa mu jox la exemple ci
jamono ji nga xamee ne li ñuy wax alafaalul xamsa noonu gi kañ lañ ko war a dagg su fekkee ne lam da caa dugg wala lan dugg ca mu jox la exemple ne mi ngi mel ne nga ne du ngeen dañ yéen ñaar di sàkku ay métier maanaam nit ki daa war a doon koo xam ne fu mu toll métier mu man tey bu ëllëgee daa war a góorgóorlu man beneen bul doyal ci menn métier maanaam boo jàngee ba man métier sàngam nga jóge ca demaat jàngaat meneen métier jóge ca demaat jàngaat meneen métier ba métier yu bëree bëri doon loo xam ne luy yomb ci yow lay doon waaye mu daal di cay tegaat ne du ngeen dañit di sàkku li nga xam ne moo di ay araf maanaam xam-xamit nit ki waru cee doyal xam-xam boo sàkku ba peeg ko da ngay war a góorgóorlu tegaat ca beneen xam-xam ba peeg mboolem xam-xam yëpp nga ne kon da ngay gis ne liggéey ak xam-xam benn société mënu koo ginnaawal jëm kanam waaye société boo xamante ni da koo fonk ci lay mën a jëmee kanam kon da ngay gis ne ñaar yi rek mooy jagal àdduna waaye mooy jagal ëllëg yawmal xiyaam waaye gis nga baatu tawakkul muy wàkkiirlu ci yàlla sëriñ bi mu ñëwee da koo jubbantiwaat sufiyanke yu bëree bëri liñ ko jàppee woon rek mooy koo xam ne day toog ci jàkka ja di jaamu yàlla di julli ak a woor wala muy jël ay awraat di tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala wala yu xeetoog yooyu waaye liggéey moom du ko boole ci mbiram bu ñu waxee ñu ne dañoo wàkkeerlu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala sëriñ bi mu ñëwee loolu da ko jubbanti wax ne waalam bi anna al kasba la yunafi tawakkulan la taku dattilaafi xamal ne fàggu ak wéeru ci yàlla du yowul nit ki mën nay fàggu ba pare wéer ay mbiram ci yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye ba tey da ngay gis baat zuhd muy dëddu àdduna bari na ay sufiyanke yoo xam ne nañ ko déggee woon ak ni ko sëriñ bi déggee daa wute sëriñ bi mu ñëwee moom li mu jàppee dëddu àdduna mooy nit ki bañ di jàq ci loo xam ne daf koo raw wala loo xam ne daf koo ñàkk wala mu bañ di bég ci loo xam ne daf koo am waaye mu doyloo lu néew li ko yàlla jox wan ginnaaw àdduna ak xoy-xoy yi nga xam ne moo fi nekk ndax mu wax ne dëgg dëddu àdduna nag ca borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gëstu xam-xam mooy nga bañ a jublu àdduna ci sa jëmmi bopp waaye àdduna bañ a nekk sa xol comme ni ko sëriñ bi doon leeralee sànq ci ginnaaw dëddu àdduna du caagi ne mooy sol ay sagar bàyyi sa bopp mu cuqaaral doon nangoo liggéey déedéet sëriñ bi jàppewul loolu dëddu àdduna nit ki mën nay liggéey di sol yére ya gën a rafet di war ci warwaay ya gën a rafet di dëkku ci dëkkuwaay ya gën a rafet waaye teewut daray àdduna nekkul ci am xolam loolu lu mat di bàyyi xel la waaye sëriñ bépp bi mu ñëwee yi nga xam ne dafay mën a gàllankoor ba ak yokkute lu am daf koo xeex lu mel ne ñàkkum xëy ak it yàq ndax it nit bu mënee liggéey te lu mu liggéey balaa mat ñaari fan wala balaa mat weer mu yàq ko daanaka li muy liggéey di jëmale réew mi kanam di jëmale boppam kanam wala sëriñ bi mu ñëwee nag wax ne amma al batalatu wa tadyi'u al umr bi xayri ma yaani fadaa'uhu yadur maanaam toog nangu wa fas ci xànc ak moroomam rek ak sànq sa temps ci loo xam ne amul njariñ nee na ñaar la yoo xam ne lor yi muy jur lor yu rëy rëy la te saafara ko mën naa jëfe lool nga gis bi nga xamee ne fàggu nga ba am lu lew sëriñ bi da laa digal nga bañ koo sànq waaye daf laa digal nga bañ koo yàq daal di wax ne wa in wajadtahu fala tudayyaa fu man yudayyi'il xalaala dayyaa nee na saa boo fàggoo ba am lu lew mu wér ne lii lu lew la nee na bul ko sànq ndax nee na képp koo xam ne yaa ngi sànq lu lew yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la sànq
li nga liggéey muy alal ji ci gan anam lay amee maneef na ko déggee ci ñaari mbir bi ci njëkk mooy nit ki lim liggéey ba am ko ci alal wàccee génnee azaka bu fekkee ne mat na nisaab li lislaam rëdd ne ku ko am war nga caa mën a génnee azaka jamono jiñ toll 2 millions yi tegal na léegi yow nga am loolu ba pare lànk bañ caa génnee azaka kon yow daa mel ne yaa ngi sànq sa alal ci genn anam beneen bi ci des mooy yàlla may la nga liggéey alal mu leew te ci bunt yi nga ko war a dugaloo ko ci maanaam fajoo ci soxlay yi nga xam ne ñoom lañ ci war a faj seeni soxla ak sa soxlay bopp ak sa njaboot dimbali woo ci ñi aajowoo ndimbal waaye participer woo ci procès yi nga xam ne mën naa jëmale am réew kanam bu boobaa day mel ne yow alal ji la yàlla jox da nga koo sànq te sànq alal nag bokk na ci nga xam ne du jëmale am réew kanam moo tax boo demee ci biir téere bii di Matlabul Fawzayni da ngay gis moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu jàpp ne économie muy koom-koom ponk la bu rëy rëy ci ngir mën a tabax am réew mu doon réew mu jëm kanam waaye ponk la bu rëy rëy ngir mën a tabax ak dëkk mu jëm kanam moo tax ngay gis muy ñaan ci téere boobu suñu borom subhaanahu wa taala barkeel wërsëgu ñi dëkk ci dëkk bi di Tuuba wa kaffiran xayraati haada al baladi wa risqahu wal takfihi an nakadi yow suñu borom maa ngi lay ñaan dëkk bii di Tuuba na nga bëril seeni wërsëg waaye wërsëg woowu na nga ko fekk ci bépp coono ndax ku ne xam ne ne ab dëkk su màggee ci wàllu économie buy dugg marchandise biy dugg am na yu muy duggaale yoo xamante ni mën naa jur ay jafe-jafe ca dëkk booba moo tax sëriñ bi ñaanaale liy dugg bu dee dugg mu dugg ci anam goo xam ne du ànd ak benn coona waaye du ànd ak benn metti du ànd ak lenn loo xamante ni mën naa nëxal fàggu teefu murid yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bii di Touba muy wax ju am solo joo xam ne ju mat a bàyyi xel waaye da ngay gis muy wax ci geneen xasida boo xam ne mi ngi ko tegee wa araadu bihi kaydam kun liya fi Touba bi rizqin tayyibi bila xisaabin wa xayaati tayyibi yow suñ borom maa ngi lay ñaan nang ma nekkal ci sama dëkk bee di Touba ci wërsëg woo xam ne wu teey wu dagan wërsëg woom du ànd ak benn coona waaye sama dund maa ngi lay ñaan nang ko teeyal waaye nga gis li ñuy wax al infitaax al iqtisaadi maanaam tijjeeku ci wàllu économie sëriñ bi dafa feeñ ci biir Matlabul Fawzayni wajbu laha al xayra min al jihaati as-sitti wakfiha an al afaati wa ardahu ij'al arda risqin wa aman wa rahmatin wa saatin kulla awaan ñaan suñ borom mboolem juróom benn koñ yi fu ne wërsëg yi di fa bàyyi ko di ñëw di dugg ci dëkk bii di Touba waaye ñaan suñu borom it mu sàmm dëkkam bii di Touba ba bu wërsëg yooyu di dugg mu dugg ci anam goo xam ne day ànd ak sécurité ànd ak yërmaane ànd ak yaatu ba faww kon loolu day ware na sëriñ bi naka jekk moom koom-koom doxal réew mi mu jëm kanam lu ko ñor la waaye lu ñor taalibe yi mu àndaloon su ko defee nag danañ joxe yenn ci ay mbir yi wane na yoonu murit naka jekk daa mas di participer ci développement économie réew mi ñu nekk di réewum Sénégal murit yu njëkk ya ku ne xam ne ay liggéeykat lañ woon métier mu ne rek boo demee dañ fay fekk ay murit moo xam métier la yoo xam ne dafa laaj technique muy xel wala métier yoo xam ne sax xëy na laajul xel da ngay gis ne murid yi sonn nañ ci loolu bokk na ci participation boobu li ci gën a fës mooy dëkk yi nga xam ne ñoom sëriñ si daan nañ ko sañ di ko sos ku mel ne sëñ Tuubaa ci la bokk ak mag ñim àndaloon di fa taxawal
ay daara ngir jàngale xam-xam di fa yar ay taalibe waaye nag di fa bàyyi di fa dundee loo xam ne lu leew lay doon loolu ku ne xam ne xeex na ak ñàkk waaye tax na tamit lii di koom-koom tasaaroo ci réew mi di réewum Sénégal ci jamono yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi nekk ci tukki géej gi 1895 jamono yooyu ay gëstu saxal ne morit yi ci lañ tàmbali ñu bëree bëri di gor ay dëkk ngir man faa bay waaye di gor ay dëkk ngir man faa taxawee taxawaay yooyu nga xam ne moom laa tudd sànq ci ginnaaw ci 1960 ministre bi nga xam ne moo yoroon lu jëm ci wàllum développement am na benn rapport bu mu defoon wax ne luy tolloog 2 téeméeri dëkk murid yi sanc nañ ko luy tolloog 2 téeméeri dëkk murid yi sanc nañ ko te li tax ñu sanc ko day dellu rek ci mbirum dundalaat koom-koomu réew mi maanaam ci côté économie muy bay ak liggéey daanaka mën nañu wax ne moo tax ñu sanc li ñuy wax 1960 kon jamono ji ñu toll di 2023 ñaata dëkk la murid yi sanc loolu yàgg na lool même docteur Khadim Sylla ci risala bi nga xamee ne ci la amee doctorat wax ne lim na luy tolloo 4 téeméeri dëkk yoo xamante ni murid yi dañ koo sanc ngir jaamu yàlla ak yar ak liggéey kon da ngay gis ne murid yi participé nañ ci dundalaat suuf si yi nga xam ne mooy Sénégal jëlal lu mel ne Xelkom dëkk la boo xam ne Serigne Saliou moo ko sancoon ngir fàggu lu lew ak jaamu yàlla ak mën a liggéeyloo murid yi liggéey boo xam ne dana génnee seenu ñàkk ba mën leen a jariñ Serigne Saliou Xelkom ci jamonoy 1992 bi mu koy doog a sanc Xelkom sëriñ bi daan na jëfandikoo luy tolloo 700 millions yoo xam ne da ci daan jëndee ay jumtukaay yoo xam ne bay moo ko tax a jóg ak ay engrais ak jiwu ak yu xeetoog yooyu gànne ci at moomu ma wax muy 1992 luy tolloo 1000 ci ay tonnes bay nañ ko ci dëkk boobu di Xelkom ànd ak ñeewaayu ku xeelu jom ci si yow kat boo ñibbee amum ko cey yàlla cey moom rasulallah cey Bamba cey Salihu cey ñetti cey maanaam dama romb léegi dégg ngay fili faussé bi ma gaare sama man ay cuuraay laay jaay jànk na kos de la waaye damay xit ma wàcce guma sa faussé bi moo ma téye ma dugg doon ziar si nga dugg sëñ Saliou ma seen Modou Mokhtar bi loolu moom moo tax ma ñëw ndax maam ji maam danaan bokk tam comme su ma tourné nag di jàng xasaay soo nekkee ci lu am solo noo bokk waar wi yaa ma dégg loolu moo waral lii ok jërëjëf kontaan nañ lool jërëjëf kon da ngay gis ne Xelkom dëkk la boo xam ne participé na ci économie réew mi di réewum Sénégal ci alal ji nga xam ne Serigne Saliou daan na ko jël di ko jëndee ay matériels yoo xamante ni bàyyee ko tax a jóg di ko jëndee ay engrais ak jiwu waaye di fa génnee ci ay tonnes yu bëree bëri ci wàllu ceeb ci wàllu pepp ak yeneen yi nga xam ne daan nañ ko fa fay ku mel ne Cheikh Ibrahima Fati Ndaamal Daaru ñi nga xam ne mooy Serigne Mbaye Ndiaye mii nga xam ne moo tax ñu dajee fii tey Cheikh Ibrahima Fati ku ne xam na taxawaayam ci bay dem na sax ba àgg ci colonialiste yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi di Sénégal am jafe-jafe wàllum jiwu mu jël lu takkoo takk jox leen ko ngir man leen koo jàppale waaye eggoon na ci sax di jël quantité bu bëree bëri ci dugub di ko séddale ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi di réewum Sénégal ngir jamono yi jafe-jafe ak ñàkk bu metti boo xamante ni période boobu nit ñi ñu ngi ko daan dund
docteur Xaadim Sinda ci téereem boobu nga xam ne moom la bind muy al xidma doon téere bu am solo day wax ne ci atum 1935 jarida bi ñuy wax muy journal bi ñuy wax Le Temps nee nañ li nga xam ne moom lañ bayoon ci gerte ci jamono jooju dafa mel ne ñoom colonialiste yi biñ ko jaayee daa jeex tàkk ba deseetul loo xam ne mën nañ koo jël mu doon aw jiwu bi loolu amee gouverneur général bi bind benn lettre jëmee ko ci Cheikh Ibrahima Fati di sàkku ci moom mu jàppale leen ci aw jiwu ngir mën a régler seen jafe-jafe boobu nga xam ne ñu ngi koy dund Cheikh Ibrahima Fati daal di leen jox luy tolloog juróom benn fukk ci tonne ci gerte ci jamono jooju muy 1935 juróom benn fukki tonne ci gerte la leen Cheikh Ibrahima Fati jàppale ñoom tubaab yooyu nga ne sox nanguwul ñoom tubaab yi di ko delloowaat leneen dan da ko def rek tabarruan jébbal leen ko ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala waaye ci at yooyu ci année 1920 jàpp 40 ku dee xam ne jamono yooyu Sénégal doon na dund crise bu métti ci wàllu économie xiif bu métti tasaaroo ñàkk bu métti tasaaroo wax nañ ne boobu Cheikh Ibrahima Fati daan na jël quantité bu bëree bëri ci dugub di ko séddale ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi di Sénégal loolu nag da koo def rek ngir jëfee ndigalu sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen digal ñoom mbooleem man ñi àndoon ak moom ñuy liggéeyal yàlla ci jaamam ñi ci kaw suuf wax dimhumu turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tabaahi na ngeen liggéeyal jaami yàlla yi ñoom ñëpp bu leen ci am xeej ji ak seet te di ko def ngir jëmmi yàlla borom subhanahu wa taala bañ ko def ngir puuk réew ku mel ne Cheikh Sidi Mokhtar borom Gaawaan moom it ku ne xam ne ne ci wàllu économie dox na ci ay jéego yu bëree bëri mooy li ñu wax ci maam Thierno rek ma neef na ko wax ci moom am na ci at boo xam ne wax nañ ne ay tonnes yu bëree bëri ci ceeb moom la doon séddale ñi ñàkk ak ñaax ne ñoo aajo woon ndimbal te loolu mi ngi amee woon ci période boobu nga xam ne crise bu metti boobu ma junjoon sànq gaaroon na réew mii di réewum Sénégal waaye moom Cheikh Ibrahima Cheikh Sidi Mokhtar borom Gaawaan wax nañ ne ci taxawaayam ci wàllu économie jamono yi nga xamee ne wàllum mbay suuf si bekkoor gaaroon na ko séddale woon na ay sëf yoo xam ne ay bato la woon yu sëf ceeb bu bëree bëri boo xam ne dañ koy nattale ci 12500 tonnes ci ceeb nga xam ne da koo seet 12500 tonnes ci jamono ju yàgg jooju xam ne loolu da ko doon jàppale ñi ñàkk ngir ñu mën a am luñ dëgërloo ba seen dund doon luy jafe ci ñoom boole ceeb taxawaay yi mu doon taxawee ci di dimbale ñi ñàkk ak di jàppale commerçant yu ndaw yi di jël alal di leen jox ngir ñu mën a am ak tàmbaliment yi mën a am lu leen dëgëral bañ mën a taxaw sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan di kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi moom it gis nga taxawaay yu mel noonu la amoon ci wàllu koom-koom moom ku ne xam ne ne moo njëkk a tàmbali di yónni ay taalibeem ñuy génn di def li ñuy tuddee immigration di jógee ca seen dëkk yooyu nga xam ne mooy dëkk Bawal ya dem Dakar ba tey jii boo demee Dakar dañ fay gis pàkk yu bëree bëri pàkk Lambaay lan lañ fa daan def am na ci pàkk yoom tamit yi ay buum lañ fa daan jaay yi ay karo lañ fa daan jaay benn bu ne ak la ko taxoon a jóg yi ay biteel lañ fa daan jaay te ñoom ñi nga xam ne ñoo daan jógee Bawal di dem foofee ca Dakar ñoo fa daan nekk suñu ñëwee addiye joo xamante ni andi nañ ko mu jël addiye jooju jébbalal leen ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kon gis nga moom it taxawaay bi nga xam ne moom la amee woon ci koom-koomu réew mi boo jëlee ku mel ne Serigne Cheikh Gaïndé Fatma da ngay gis ne amoon na ay yëngutu yu bëree bëri ci wàllu économie ci biir réew mi ak ci bitim réew
wax nañ ne fee ca mbaaw amoon na fa tool boo xam ne ay lujum ak ay fur wi la fa daan bay Risatol daan na fa bay ceeb daan fa bay ay lujum Diourbel amoon na fay tool Taïf amoon na fa ay tool amoon sax usine boo xam ne da daan defar lu mel ne ay xeeti diw ak di xolli ay gerte yooyu yëpp da ko daan def ngir participer ci économie réew mi di réewum Sénégal daan dimbale ñu ñàkk bari na tey ay boroomi alal yooyu dégg ci réew mi Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moo leen jàppale ba tey jii loolee ñu am ñu mën ko am kon ñooñu rek doy nañ sëkk exemple ñenn ñi di ay taalibey sëriñ bi ñenn ñi di ay sëtam ñenn ñi di ak njabootam ci taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon taxaw ci wàllu économie te ñii ñu ci tudd rek ñenn la xëy na ngir bañ a guddal waaye mënoon nañoo tudd ñeneen ñoo xam ne sax bokkul ak ñii ñoo xam ne am na ay taxawaay yu am solo yu ñu doon taxaw ci di jëmale kanamu koom-koomu réew mi fi ñuy tëjee buntu boobu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër Serigne Touba ñu leen di wooye ummahatul muridin maanaam nday muridi ñoom ñooñu ku ne xam ne ne ay liggéeykat lañ woon néew ñu woon ne ñoom ay jigéen lañ dañuy toog bàyyi góor ñi dem liggéey ku ne xam ne dañ daan ràbb ku ne xam ne daan nañ ñaw ku ne xam ne daan nañ cuub ci biir kër Serigne Touba bi ñu nekk njaareem am na ci ñoo xam ne ñu ci am ay taxawaay lañ woon lu ci mel ne soxna Mbène Ngaabu mi nekkoon Ngaabu ku ne xam ne amoon na ci ay taxawaay ci côté boobu ak yeneen ci ay soxna yoo xamante ni yu siiw lañ te ñu xam leen ñi di ak njaboot ci sëriñ bi ñi nekkoon waa kër Serigne Touba radiyallahu taala anhu soxna bu sa Jóob doom bi Cheikh Xari Jang Jóob di mbokkum Serigne Bassirou wax ne sëriñ bi mas naa jox ab somm ci alal lenn ci jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon Ngaabu bi mu leen ko joxee digal leen ñu jël alal jooju daal di koy dugal ci wàll li ñuy wax xiyaata muy wàllum ñaw wala ñu dugal ko ci wàllu cuub wala ñu dugal ko ci wàllum jënd ay jur di sàmm di yar su ko defee buñ demee ba loola jur ñu delloo si waat la nga xam ne mooy cosaan la jëmee ko ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kon gis nga taxawaay yu am solo yoo xam ne murid yi daan nañ ko taxaw ci wàllu économie buñ jëlee ku mel ne Alaaji Babacar Kebe muy Njuga Kebe ku ne xam ne liggéey na ci économie lu bëree bëri woon alal la woon bëri woon ay pàkk daan na liggéey ci jaay ay tiise daan liggéey ci commerce daan liggéey ci ay hôtel ak yu ni mel ku mel ne Alaaji Jili Mbay moom it boo ko comparé ak Njuga da ngay gis ne moom it taxawaay yu mel noonu la amee woon ci domaine yu bëree bëri daan na ci liggéey loo xam ne daan na jural réew mi di Sénégal koom-koom bu bëree bëri bu ñu wàccee ci jamono ji ñu toll lu mel ne Touba ca kanam doy nañ sëkk exemple ci liggéey lu jëmale réew mi kanam ñi ngi ci jàppale ñi ñàkk gis ngeen taxawaay yi ñuy taxawee ci réew mi ak ci dëkk bi di Sénégal gis ngeen bu koor ñëwee sancaan yi ñu leen di taxawoo bu Tabaski ñëwee ni ñuy taxawoo ñi nekk ci sancaan yi di jënd ay xar di leen jox di jënd ay tiise di leen séddale di jël alal di leen jox loolu bokk na ci liy jëmale économie réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal ba ci sax complexe bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal na ko ku ne xam ne bokk na ci liy jëmale économie réew mi di Sénégal ndax loo xam ne liñ ci financé ci alal mi ngi tolloog juróom fanweer ci ay milliards muy xaalis bu bëree bëri ak li muy jur après ci alal li muy jural yoonu murit li muy jural koom-koomu
réew mi di Sénégal kenn xamul fan la mën a tàmbalee ak fan la mën a yem kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne day jariñ réew mi di jariñ dëkk bii di Touba ba ci màggal Touba ku ne xam ne na occasion la ngir jëmale dëkk bii di Touba kanam ndax wax nañ ne liñ dugg ci màggal ci alal mi ngi tolloo 200 milliards ci francs CFA ci gëstu boo xam ne ñenn ci ay étudiants ñu nekkoon ci université Bambey ñoom ñoo ko génnee te gëstu bii may wax boobaak léegi war naa mat ñetti at wala ñeenti at kon day gën a am ak yokkute bu baax a baax bu ko defee nag sëriñ bi nag yittewoo gi mu yittewoo woon ñaar yii mooy li ñuy tuddee commerce ak bay ñaar yii dafa bokk ci ñaari facteurs yi gën a mën a jëmale économie kanam moo tax boo xoolee mbooleem murid yi muy magi murid yi ba ci jamono ji ñu toll di ci bëree bëri daanaka seeni liggéey ci ñaar yii la jëmoon ñii ay baykat lañ ñeneen ñi ci des doonoon ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàll jënd ak jaay ci anam yu wuute nga xam ne xameef na ko sëriñ bi ñor gi ko bay ak commerce mu yaxantu ñor tax na mu ñaanal ñi ci yëngu ci xasida goo xamante ni mooy doxawu yawmi arafa muy ñaan gi ñuy ñaan bisub yawmu arafa boo demee ca biir yaa ngay gis sëriñ bi di wax naan waj'al li ahli zar'i wa tijara i'anataw aw yaxtawu bushara yow suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga defal baykat yi ak commerçant yi ndimbal luy bàyyi koo ci yow waaye maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga may leen ñuy làq mbégte ca liggéey yooyee nga xam ne ñu ngi koy kër yi guddi ak bëccëg ngir fàggu lu lew luñ mën a dundalee seen njaboot kon loola waral sëriñ bi fonkoon bay ak commerce ba gis nga bi muy génn maam Thierno li mu ko dénk mooy dénk naa la jàng ak jàngale ak bay kon lu ñor sëriñ te am réew mënta jëm kanam ci ginnaaw buñ ginnaawalee am mbay am réew mënta jëm kanam ci ginnaaw buñ ginnaawalee lii di commerce kon ñaar yi lu mat a bàyyi waat xel la waaye lu mat a fonkaan la ndax sëriñ bi fonkoon na ko lool su ko defee nag jeexintal bi nga xam ne nag yëngutu bi murid yi doon yëngutu ci wàllu koom-koom ngir jëmale réew mi kanam am na ko ku ne xam ne ne murid yi jamono ji ñu toll bari na ay procès yoo xamante ni sottal nañ ko te li tax ñu man koo sottal mooy fonk liggéey bu fekkoon ne dañoo négligé sa liggéey procès yu bëree bëri xëy na mën naa diire ay at yu yàgg doo ko sotti waaye da ngay gis procès yoo xam ne yàggul lool complexe bi rek doy na ci exemple bi ko Serigne Mountakha songee ak fii mu toll tey bañ tijji ko ñu tàmbali di fa jàngee lan moo tax loolu mën a sotti mooy fonk gi nga xam ne moom la murid yi fonk liggéey kon moo tax jàpp naa ne murid yi ba jamono ji ñu toll tey lépp loo xamante ni bëgg nañ koo sottal saa buñ takkatoo ànd doon benn boole seeni doole borom xam-xam yi joxe seeni xam-xam borom xel yu rafet yi joxe seen xel yu rafet borom alal yi joxe seeni alal su boobaa loola day daal di sotti te yoonu murid yii rafle wuñ ko rafle wuñ ay borom yi xam-xam daanaka domaine boo jël am nañ ci ay experts yoo xam ne ay cadre lañ ci borom yi xel yu rafet bëri la nañ ko lool waaye borom alal li ci yoonu murid am ni mu bëree jégg na dayo lool waaye ndax ñi ngi leen di exploiter dëgg-dëgg ca fañ leen war a jëfandikoo jafe-jafe bi ñu am mooy ñu bëree bëri dañuy jàpp ne léeg-léeg ci borom alal yooyu ñoom lay seen taxawaay mooy tabax ay jàkka baax na lool waaye nag am na ay procès yoo xam ne jamono ji ñu toll tey Touba da koo soxla ndawi Touba soxla nañ ay barab yoo xam ne dañ fay mën a liggéeyee lan moo tax Touba amul usine ba jamono ji ñu toll donte ne sax xëy na am na usine yoo xam ne li muy jur ci ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ku ne xam na ko moo tax daanaka buñ koy def buñ ko def ci biirub dëkk dañuy dem ba ca sorti ba ñu def ko ndax loolu jutut tey Touba am ko
ay usines yoo xam ne dañuy jël ay ndaw ñu fay liggéeyee. ñaata gone ñoo ne ci sareeti mbaam yi di dawal lim bi takku na ba jéggi dayo lool te li ci gën a doy waar mooy gone yu ndaw yooyu foofa nekkul seen place gone yoo xam ne amaguñ juróom-ñaari at wala amaguñ fukki at fan mooy seen place mooy daara ja wala école ya dañoo war a dem jàngi xam seen diine bu ëllëgee ñu mën a am loo xamante ni danañ ca suturloo jariñ ci seen bopp jariñ ci seenum njaboot waaye jafe-jafe ba nga xam ne moo ci amit parents yi nga xam ne ñoo leen di jël leen liggéey loolu daa mel ne safaan bi moo waroon a am mbokk yi doom bu la ko yàlla joxee ci lislaam yow yaa ko war a taxaw yaa ko war a dundal waaye léegi da ngay jël sa doom def ko mu doon moyen boo xam ne moom ngay utiliser muy liggéey di la jox nga ko ciy dundal di ci dundal sa bopp loolu daa juyoo ak le lislaam jàngale te jàpp na ne maire bi nga xam ne moo ne ci dëkk bii di Touba war na ci am ay taxawaay ñu xool gone yi nga xam ne xëy na li leen dugal ci sareeti mbaam yi mooy ñàkk doole ak ñàkk luñ am ak ñi nga xam ne xëy na dañ ciy dugg nii rek bañ mën leen a teg ci ay formation yoo xam ne buñ ca génnee danañ mën a am liggéey yoo xamante ni dana leen mën a jariñ Touba jamono ji loolu la soxla li fi ne ci ay ndaw yoo xam ne dañuy xëy di toog bari na lool te li tax loolu am mooy liggéey bariwu fi ñenn ñi commerce lañ mën a def bu dee bay daanaka sax mën nañoo ne ay benn rek ñoo koy def bëreetul lool te commerce bet boo amul doole daanaka sam commerce mën naa bañ a demee noonu kon loolu ay mbir la yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo yor dëkk biir Touba war nañ cee xalaataat bu baax a baax su ko defee nag ci tënk bu gàtt rek liggéey ci yoonu murit dafa am ay règlement yu koy tënk ndax murit bi buñ ne liggéey rek liggéey bu mu jekk war na caa war a mën a dem liggéey déedéet yooyu mooy liggéey bi ci boppam na doon liggéey bu dagan ci sariya la ca jiitu mooy liggéey bi na dagan ci lislaam léeg-léeg da ngay gis ay nit yoo xam ne am na ay liggéey yu ñuy liggéeyee ngir topp seen bànneex waaye leer na leen ne daganul ci lislaam lu ci mel ne sàcc bokk na ci sëriñ bi tere woon jël loo moomut randal wala sax mu gën a yaat rek li gaa yi wax naan teg diil gaa yi nga xam ne léegi ay tegkati diil lañ naan ay diil la ñuy teg di jaar ci kaw nit ñi di jàll léegi mi ngi tàmmulee bari lool beneen bi ci des mooy siif alali nit romb nit muy dox nga siif ab saagam wala siif ab téléphone am wala yu mel ne yooyu léegi mi ngi tàmmulee bari ci dëkk bi lool te ñi ci gën a bari nag léeg-léeg nee nañ borom jakarta yi bari nañ ci lool du caage ne nag xëy na ñoom rek la waaye bari nañ ci lool looloot luñ mat a xoolaat la beneen bi ci des mooy tàllal sa loxo di laaj te aajo waralu ko bari na lool ci dëkk bi léegi néew na lool nga xëy génn jëm sa place di liggéeyi te dajee woog ay nit ñoo xam ne dañ lay tàllal loxo di la laaj xëy na am na ci ñoo xamante ni dañoo am laago bu nekk ci ñoom wala xëy na am ci ñoom te ni dañoo am ngànt waaye am na ci ñoo xamante ni wax dëgg yàlla magum jëmm moo xam ne waxambaane la am doole dara dalu ko mu tàllal loxoom di laaj loolu bokkul ci njàngaleem Serigne Touba te wax dëgg yàlla bari na ci dëkk bi loolu bokk na ci loolu carte léegi moom ni ma koy faral di waxee mooy booy yu bëree bëri ci morit gi ñu ngi ci naar bi daanaka booy yu bëree bëri lañ yor ci lañ koy def léeg-léeg sax dana ci am ñoom te nii dañuy jël alali jàmbur ngir mën a def ci naar ndax carte baaxul boo ci xasee ba tàmmulee dugg rek ba tàmmulee cee mos dara boo moytuwul ngir nga bàyyi ko day jafe lool léegi nag gone yi moom lu ñu yor moom naar bi moo koy jariñoo léeg-léeg danañ ci gañe nee nañ waaye lañ cay perte duñ ko wax kenn buñ gañee ñëw ne gañe nañ waaye buñ perte kenn du ko yëg te loolu nag wax dëgg yàlla bokkul ci yoon bi nga xam ne murid bi ca la war a jaare ngir fàgg bokk na ci yooyu mooy liggéey bi ci jëmmi boppam ginnaaw bi mu daganee mu bañ a am loo xamante ni dañ koy tere ci biir liggéey bi ku ne xam ne jënd ak jaay l'islam da koo daganal jënd ak jaay l'islam da koo daganal waaye ci biir jënd ak jaay am na yu koy dugg yoo xam ne l'islam da koo tere
jëflante ci wàll riba mi ngi tàmbalee bëri ci biir dëkk bi di Touba. dama lay lebal 100 000 francs boo may fay nga fay ma 150 000 loolu sa ñëw riba mën naa nekk ci lu ñuy jëfandikoo ci wàllu ay ceeb wala xeet yu ni mel waaye mën naa nekk tamit ci alal loolu lu mat a bàyyi xel la. xëy na dawaa bi di bëri na lool waaye ngir waxtu wi xëy na dañ ci tudd yooyu rek li ci mat a bàyyi xel rek mooy ñu xam ne buñ nee liggéey ci yoonu murit am na ci lu mu ko tënk kon képp koo xamante ni ab murit nga saa booy dugg ci liggéey na doon liggéey bu dagal waaye ca biir liggéey boobu buñ ca def lenn loo xam ne lu lislaam di tere la su ko defee nag Serigne Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moo doon borom barab bii nga xam ne fi la ñuy defee waxtaan wi moom nan la nekkee exemplaire ci luy jëmale kanam économie réew mi di Sénégal ci tënk bu gàtt rek xëy na ñu bëree bëri xam nañ mooy kan fi mu bokk ci wàllu askan ak fi mu jàngee ak digganteem ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne moo nekkoon ak sëriñam ginnaaw bi mu ko defaree ba def ci moom li war a nekk ci moom ba mu delluwaat Kajoor ñu bëree bëri tàmbali di jaayante ak moom ngir gis gi nga xam ne gis nañ ne melokaan yi ñuy taamu ci sëriñ daje na ci moom te sëriñ bi doon ko waxtaane sànq participé na ci économie réew mi ci anam yu bari ndax taxawal na ay tool yoo xam ne ay dëkk la sanc di fa bay di fa ànd ak ay taalibeem di fa bay loo xam ne lu dagal la ci lislaam bu paree ñu man koo jëfandikoo mu jariñ leen dëkk yooyu lañ ca tudd dëkk bu mel ne Kàbbu Jóob ak dëkk boo xam ne mi ngi mel ne Baylaar dafa ne moom ci tool yi la bokkoon muy tool boo xam ne daan na fa génnee lu bëree bëri waaye participé na tamit ci koom-koomu réew mi ci anamu addiye yi nga xam ne daan na ko jël di ko jox Cheikh Ibrahima Fati Ndamal Daaru te addiye yooyu ci bëree bëri mi ngi bàyyi ko ci liggéey yooyu nga xam ne moom la doon liggéey ci tool yooyu nga xam ne moom la amoon di ca ñoral ay ton xeeti ay anami meññeet yu wuute lool daan yónnee ay ndaw ñu jaabante diggante Daaru Muxti ak dëkkam yi nga xam ne sañcoon na ko ngir bay daan dimbale ñi nga xam ne dañoo ñàkk leen taxaw bu baax a baax kon loolu li muy wane rek mooy kon moom liy tax économie mën a jëm kanam participer na ci bu baax a baax kon daal ci tënk bu gàtt tomb la boo xam ne bu yaatoo yaatu xëy na nag tomb bu jëm ci wàllu économie buñ ko joxee koo xam ne du économiste ngir mu jàngat ko dana xaw a des waaye jàpp naa ne buñ ko joxoon koo xam ne ak économiste la loolu mooy domaine am dana ci mën a génnee lu ëpp njariñ lii ma ci génnee xëy na ñun ca texte yi rek la ñuy mën a sukkandiku ngir man cee balluloo li nga xam ne moom lañ jàpp ne lu jaadu la ñu mën ko caa génnee di santaan mbokk yi bu baax a baax ci yéene gi nga xam ne moom lañu yéene yiwu rëy wi di ñaan lépp loo xam ne moom lañ ci am ci tiyaaba yàlla nañu ko suñu borom boole wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi jërëjëf loolu mooy conférence bu am solo bi nga xam ne sëñ Mbacke Diop Ndar amal na ko fàttaliwaat nañu bu baax taxawaay bu am solo bi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba amoon na ko ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci conférence bi nga xam ne tey mi ngi ko jëmale ci njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Thiel waaye fàttali ko Serigne Mbaye Ndiaye Thiel di conférence su Serigne Mbaye Ndiaye Thiel bis bi nag war a nekk suba ci altine ji ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre seen mbokk Modou Makhtar Diop nekkoon ci wàllu présentation bi ñu sant gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bi ci réew jaajëfal mboolem kilifa yi nga xamante ni bi ñu ngi doon bàyyi xel waxtaan wi kon loolu moo nekkoon conférence bi nga xam ne sëñ Mbacke Diop Ndar doon na ko def jëm ci bis bu am solo bi nga xamante ni bi ñu ngi koy fàttaliku ci mag ñu baax ñi kon sëñ Mbacke Diop Ndar ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal baax di la ñaanal di ñaan su borom taxawu la te sàmm la te yeggale sa yéene ak sa mbir seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno ci wàllu présentation bi moom ngeen àndaloon
ñu jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon topp di ñu bàyyi xel jaajëfal sëñ Mor Talla Fall jaajëfal ñu doon bàyyi xel ci benn FM Touba ci 106.0 loolu moo nekkoon conférence bi nga xam ne sëñ Mbacke Diop Xudar doon na ko amal fii ci kër njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Thielly kon sëñ Moustahine moom la ñu war a jox kàddu gi ñu wéyal waxtaan wi kon ñu déglu Serigne Moustahine. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla faj'alhu allahumma sahlan muyassara kon ñoo ngi nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yëpp di sant ak gërëm Serigne Mbacke Diop Xudar ci disponibilité bi nga xam ne am na ko ba ñëw ci barab bi ndax biñ ko waxee conférence bi rek ca sensé la daal di accepté daal ne dinaa ñëw def si ko te it avant waxtu bi la ñëw kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax te bi mu ñëwee itam li taxoon ñu jox ko thème bi day mel ne rëccuwuñ ko ndax développé na ko ci maanaam tomb yi nga xamante ni moo tënkoon thème bi yëpp ndax leeral na lan mooy maanaam développement ci wàllu économique mooy lan ndax ni mu ko leeral rek mooy suqali ak duunal ak yokk maanaam bu ma la ko doon misaal moo xamante ni dalay jege lool mooy ki nga xam ne dafa am ab téeméer tey ci biir këram mu ne sama téeméer bii daal suba bëgg naa mu doon ñaar téeméer loolu rek mooy développement yokk sa alal duunal ko gën koo rëyal ba mu gën a rëy mbirum alal nag dafa mel ne ñu bari ci nit ñi comprendre wuñ ko bu ñu ko waxee rek dañuy jàpp ne mooy xaalis bii ñu yor non non maanaam alal lu gànjaru la loo xam ne l'islam daf ko fonk trop comme ni ko sëñ Mbàkke junjee ndax l'islam muy ashariatul islamiyya dafa nekk loo xam ne wala la jiitu loolu sax jëmmi doomu aadama lan moo tax yàlla bind ko yàlla moo ko leeral ndax l'islam dafa ñëw di régler problème yi waaye ci alquran yàlla dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun mel ne kon li tax maxaasidul xalqi li tax ñu bind nit ñi mooy jaamu yàlla waaye ginnaaw bi maxaasidul xalq amee itam dafa am na ñuy wax maxaasidul bixsa mooy li tax ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rahmatan lil alamin yërëb bindee bi waaye bi maanaam maxaasidul bixsa amee itam li ñuy wax maxaasidu sharia dafa am diine nag lu tax mu wàcc la tax mu wàcc nag borom xam-xam yi ne tudd nañ ca juróomi mbir yooyu alal ca la bokk mooy wattu diine fexe ba diine di dox normal waaye wattu am xel nit ki di yor am xelam moo tax loolu nga xam ne ay naan sàngara ak yooyu yëpp l'islam tere ko waaye wattu loolu nga xamante ni mooy wàllum askan moo tax ay njaaloog ya demee noonu yëpp mu tere ko waaye wattu loolu nga xamante ni mooy alal loolu moo tax alquran tere sàcc ak yu demee noonu wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaala min allah wallahu azizun hakim loolu li tax l'islam gàll atte bu diis boobu ci sàcc mooy dafa bëgg a wattu alal waaye wattu alal moo tax itam loolu nga xam ne mooy riba yàlla tëkkoo ci tëkku bu metti ko yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam taf'alu fa'danu bi harbin min allahi wa rasulih maanaam yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla na ngeen wattandiku riba ndax bu ngeen ko wattandikuwut kat xam ne ne yàlla suñu borom déclaré na leen guerre te yëmul ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déclaré na leen guerre ñaari guerre yooyu nag jàpp naa ne képp koo xam ne ab jullit nga ñëm nga fa taxaw di ko xaar kon loolu li mu lay wan rek mooy l'islam dafa fonk loolu nga xam ne mooy alal ak loolu nga xam ne mooy suqali alal ndax fonk nga fonk moo tax mu wax ci alquran ne huwa ansha'akum min al ardi wastamarakum fiha yàlla suñu borom moo leen bindee ci suuf waaye sàkku ci yéen ci biir suuf ñu leen bindee ngeen dundal ko kon maanaam sàkku alal ak yokku alal ak jaamu yàlla la te loolu Sëñ Tuubaa maanaam jàngale na ko lu bare Sëñ Mbàkke junj na ko gis nga ci biir maxaaliqu naan boo demee daf naan la wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil arami inda saada maanaam sàkku alal ju leew farata la bépp jullit ndax koo xamante ni yaa ngi jaamu yàlla di lekk lu xaraam da ngay nax sa bopp doo jariñu booy dem àllaaxira di al Sëñ Tuubaa ko wax waaye yëmu ci ginnaaw bi nga amee alal ba noppi l'islam day diine ju ñor yoo xam dafa mat sëkk ginnaaw bi mu la waxee ni la wutil alal ndax dama laa bëgg a sàmm sa bëggum la bëgg a sàmm sa alal moo tax mu ne la alal ji du la neex nga koy jëfandikoo gis nga Sëñ Tuubaa muy wax ne ishtabahu saxsi min al alaali mabda'u kulli charri fi l axwaali
maanaam nit ki maanaam alal ji nga xam ne fàggu na ko ci yoon wu leew ba am ko dem yàqate ko pasaree ko loolu maanaam mooy tàmbali bépp ay maanaam képp koo def xamal ne yaa ngi juuyoog l'islam ndax loolu yàlla suñu borom sax daf koo tere wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taq'uda maluman mahsura bul nekk ku nay koo xam ne da ngay gàdd say loxo teg ko ci sa kaw loos ne du ma joxe waaye itam bul nekk koo xam ne da ngay tàllal say loxo ne ku ñëw nga ne ko jëlal loolu boo ko dee def maanaam yaa ngi juuyoog l'islam li mu bëgg mooy diggu doomu naam nañu fàggu alal ci fàggu gi ñu ndew suqali ko dundal ko waaye tamit maanaam biñ ko defee ba noppi itam buñ ca ëppal alal ja nañ ko yemale fañ ko war a yem kon l'islam moom ci wàllum développement ak yokku ak mbirum alal na nga ko yittewoo wax dëgg yàlla rëy na rëy goo xam ne Sëñ Mbàkke junj na ci lu baree bari te it temps bi mayewut ñu di ci wax lu baree bari kon dañuy tënk foofu rek di jéego xanaa ba la ñu tënk foofu rek ñu fàttali ne comme Sëñ Mbàkke ni mu ko junjee maanaam yoonu murit participation bi nga xam ne def na ko ci développement économique Sénégal loolu moom maanaam xool gis làmb daj la maanaam foo tourné rek da ngay gis maanaam yokkute gi ndax ni ko Sëñ Mbàkke junjee ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllum économique dañuy wax ne mbay moo sax ëpp doole commerce ci économie mooy facteur bi nga xam ne moo ëpp doole loolu nga xamante ne mooy commerce ak ànd ak ne commerce lu am doole moo tax Sëñ Tuubaa daanaka mag ñi comme ci mas a seexal sanc loolu la ab dëkk nga samp fa daara yor say tool di bay dunde doo dem laaji kenn doo dem ñaani kenn téye sa ngor kon loolu nga xam ne moom la sëñ bi indi ma ngi ko jëlee ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee yàlla yónni ko avant nga xamante ni maanaam yàlla nga ko yónni sax mooy bi mu ñëwee ci àddina dafa nekkoon di liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam commerce na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm na ak jur nekkoon na ab sàmm loolu tey sama classe gi boo ko bëggoon liggéey loolu mën nañoo amug rëy ba duñ ko def te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngeen ji mbindeef loolu daf ko doon def daan sàmm waaye naka noonu en même temps itam dafa nekkoon koo xam ne dafa daan commerce waaye loolu kañ la mooy avant yàlla di ko yónni bi ko yàlla yónnee nag risaala gi diis na diis gan koo xam ne mënu koo booleeg liggéey looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ko yàlla yónnee ni ku doon di commerce ak yi demee noonu doonte sax am na yenn yu ndaw ndawaan yu daan ci waaye dëgg-dëgg commerce gi moom avant yàlla di ko yónni commerce na sàmm na ak jur loolu daf lay wane la Sëriñ Tuuba ridwanullahi taala alayhi la waxoon ne diinun siwa islaamiyi laa yuhmadu hindal ilahi wa bihi nujaddidu l'islam ci biir damay yeesal l'islam waaye ci biir l'islam parce que l'islam moom la fi nekkoon kenn sañu koo soppi kon nan lay def day ñëw li nga xam ne gars yi dañ ko cee dugal te bokku ko mu ne bokku ci mu génne ko ne lii bokku ci loolu la Sëñ Tuubaa doon def ndax ni ko Sëñ Mbàkke junjee maanaam ñi nga xam ne ñu daan dund ci wàllum tasawuf muy soufisme ñu ci bëri dañoo neeloon mbirum liggéey jàpp ne jaamu yàlla mooy nga toog ci sa jàkk beru yor say kurus di wér di jàng alxuraan kese fekk loolu du jaamu yàlla maanaam jëmmi liggéey ci boppam jaamu yàlla Sëñ Tuubaa loolu nga xam ne mooy tasxiirul mafaahim defaraat dégg-dégg yi leeral ko ci bopp yi ba mu leer loolu ci ab liggéeyam la bokk ci yeesal gi mu doon yeesal moo tax bi mu ñëwee gëm loola nit ñi ne maanaam li ñuy wax tawaaful mooy bayandiku rek toog fi nga toog loolu amul benn njëriñ li am njëriñ mooy jàng sa xam-xam ba am ko waaye di ko jëfee wut faat bu lew mën a téye loolu nga xamante ni mooy sa ngor kon loolu luñ doon tënk la di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp yëpp di ànd ak ci rajo Benno FM Touba ci 106.0 ñii moo nekkoon conférence bi nga xam ne sëti sëñ Mbaye Ndiaye Thiel yi doon nañ koo amal seen mbokk Modou Makhtar Diop nag teewal ci rajo Benno FM Touba ñu ko doon amalee ci njëgu Cheikh Mor Talla Fall sant sëñ Moustapha Ndiaye Beyti bi nga xam ni daal moo fi la bàyyi ko moom it ñuy fàttaliku kay tey maamam waaye di fàttaliku tey it way juróom di fàttali bu mag yu baax ñaandoon ak maam Thierno Birahim seen mbokk Modou Makhtar Diop nekkoon ci wàllu présentation bi ñu sant gërëm te dagal ndokkeel mboolem ni ñu doon bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci réew mi wala nekk ci bitim réew lii moo nekkoon tey conférence bi nga xam ne sëti sëñ Mbaye Ndiaye Thiel yi danañ ko amal dimanche ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre suba di altine di bis bi di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre fii ci Daaru Manaan Touba ci ginnaaw kër sëñ Modou Awa Balla Mbacke gi foofu la ñu amee bis bi suba incha allah rabbul alamin kon noo ngi sant ñëpp di gërëmaat ñëpp ñu doon topp diñu bàyyi xel ci réew mi ak biti réew fu ñu mën a nekk rek noo ngi leen di jaajëfalaat baax baax mu nekkoon seen mbokkum daara seen doom seen talibé Modou Makhtar Diop ci wàllu présentation bi man gi nawee ànd ak programme rajo Benno FM Touba 106.0